Alors, chers amis téléspectateurs qui nous suivent au Sénégal et dans le monde entier, surtout ñi nga xamanteni ñoo ñu baye xel ci www.senvideo.com, ñi nga am bekté bu baax baax leen dalal fi nga xamanteni mom modi Manhattan tay nak bisu bu nga xamanteni moy suba am solo muy zuru pa ki nga xamanteni moy Pape Diouf ci grand bégué bu New York. Après France, fi rek la dal di jëm ci muy New York, sénégalais yépp nak donc xaar un peu partout dans le monde. Kon tay nek bisu nga xamanteni bisu Pape Diouf le grand bégué mu and ci nak rakam di ay décembre waye tam ki nga xamanteni mom modi Bakay Niang mom tam di def lu am solo ñew nak indi ci participation. Alors c'est parti dal lañ ci rumbu dañu dugg ci biir laaj sénégalais laaj leen sen avis journée bi lan lañ koy dundé. Alors c'est parti avec sen autre site internet www.senvideo.com. Allez, let's go. Xana content rek parce que like ñun ñu fi di liggéey rek dañ nit bëss bo xamné dañ wara enjoy daal def bam baax rek wax la wa gambi ñi ngi lay sétal wa gambi gambi yara li moy na moy na mëna leen xana di leen wax xay rek yow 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 ban ba lak ngay lak budul bu lu wala fa anglais man xana sosé ah way waxati sosé way baal ma bay ko nonu rek ñama leen ci benn baat benn baat benn baat ci sosé ma di mag ñu tool ba am content dalé alors lool lool bu ñu mako wax alors soxna yi na ngeen def yaangi ci jamm tout bi nakala ak fa nga dëkk ci Sénégal awa la ci duma awa awa ye wa dëkk Castor ah Castor nuy wa Castor ah ma ngi nuy wa Castor yëw Pape Diouf et les générations conscients and ak ay décembre tay la nga wax ci bis bi ah bis bi rafet na ba paré bis bi neex na contane nañ après wa Sénégal ñëw fi ñi ñi défa soirée bu wëlé contane nañ torop sensé bi ko koy dédicacer sensé ma koy may sama papa sama yaay sama rakk yi sama mag yi ñëp ñoo la gëna bék merci beaucoup ok merci beaucoup Aïda. Alors tout bi nakala soir bi neex rek tout bi nakala la la ma ngi tout Moustapha Ndiaye ki la konda ba fatou tout bi tout bi nakala ngay tontu la ñaan MC. Alors ñu ngi lay nuyu bu baax tay nek grand bégué hein bu Pape Diouf génération conscient and ak Aïda Sambou lool nak ngeen ko gissé fa ngeen ko gissé mo moy neex la ñi ngi ni dog ñu sama ay and ak sama xarit ñi non ñom Serigne Ndiaye ñom Firi Serigne Sam ay ñom Dawdo ak ay yeb ñi ni and ni quoi mais ni la ko wax daal mo soir bi neex lu quoi you know xamul yi mi Sénégal lo xamné ñu mësa ñaar mané tépp quoi da faaw ñu ñew you know bëgg suñu xol lay nek lu xamné dañ fay ñew lay pour def lanen bu ñu nuyo topay yi waxante xam nga you know everybody have fun. Alors, nous au Sénégal, il est certain, un peu partout dans le monde, nous il est. Mangi nuyu sama sunu wa kër nuyu sama yaay boy and nuyu my sister my little brother everybody over there. I just want to say hi everybody of my family, you know, I miss everybody. Just I want to say everybody hi, you know, but you know nuyu ñep di leen seen wax leen nam na leen ñaanal dëkk bi jamm am ci Sénégal soppeku you know ñep nekk jamm quoi yalla def jamm ak salam you know ba nuyu sama ñep ci wa jur you know xiaré ñep da quoi bis bi quoi xam nga tay fi ñëw you know la bëggé merci beaucoup. Thank you.
Maay virage. Tuubi naka la? Ousmane. Fa nga dëkk Sénégal Ousmane? Maay dëkk Pikin. Ah nuy wa Pikin. Ba maay nuy sama family first, di nuy sama xarit yi, du nuy sama gaay yëpp, surtout wa mouvement d'entraide des jeunes unis. Nga xamantene bon, fa la ko baye bala may ñëw. Bon maay bëgg ñëpp quoi, comprendre na. Di nuy sama famille bu baax. Yeah yeah. Ah tay dafa nek vendredi 27 septembre. Xam nga Pape Diou dafa dem France yëngal ko. Ñu def grand bégué bu Pape Diou en France. Tay nak ñu def grand bégué New York. Yeen lool lan la leen di def? Ba xala content rek. Pape Diou sax dama jamm nda djum ni fi na waron ñëkke. Fi ma dëkk bu mag bi. Nga ni ma? Yeah. Of course fi na waron ñëkke fi moy pay de l'oncle de Sam, you know. Ñëpp xam na lool quoi. Xam nga? Mais dara bëgn na lu quoi. Xam na États-Unis mom. Bon ñëpp xam na dëkk stress. Mais sañse bi. Cheikh jëlal mbogo. Sañse bi rafet na dédicace. Ko kay may ko ka ngay may dédicace bi bëgg na ko kuko mom yeah. Damay neubul tour bi dañu na tour bi ah gissoko ok d'accord ñu lay sant bu baax le gëram non drum man ok merci beaucoup ouais. Merci saw lañ may wo fa nga dëkk Sénégal parcelle assené parcelle té loolu lañ xéwlé parcelle tok lén baxna alors tay Pape Diou dafa ñëw and ak génération conscient ak ay décembre tay loolu la ngeen yëk seen xol non tay ñun ñoo ayé wa New York da xam nga liñ nan ko ayé wal sa momé tay dañuy wal bam baax duggu and ak Pape Diou def yu baax ñun wa baax mais Pape Diou dafa demam France yëngal ko hein tay ñu wax grand bégué New York est ce que yeen paré ngeen remplacer la néwon France non ñun lu raw lu néwon France lañu def ah bon waaw dama ci profito di nuyu sama yaay Sénégal parce que mi ngi won fi mais dafa dem Sénégal di nuyu suñu wa famille ndiayen di nuyu sama best friend Assane Djingali diko may wa Sénégal yépp dal di wax né tay fi dara du sét dédicace bi ko koy may dédicace bi dama koy del diko maya sama yaay diko may suñu wa kër yépp wa famille ndiayen yépp bayuma kenn sama mais sañse bi dafa rafet wa thank you so much ngi fi tobi naka la Fatoumata Fatma fan parcelle assené parcelle unité 20 unité 20 waxal ko parcelle wa parcelle mang len di nuyu ñom ñep suñu wa ko ñep bayuma kenn sama xariti sama copine suñu wa kër ak sama doom bébé Fatou ñi Sénégal mang kay nuyu diko phone diko wax ni nam na ko di len wax ni ñoo ngi fi ci New York bi ci grand bégué bi di bégué dal tay kenn du nelaw tay New York no dox pa kam anniversaire tay suñu jabar ñi kay sama jabaru cheikh la mën na né sama chérie la sama lepp la cameraman bi dama bëgg jëlal ma ki nek suñu gëp di sey sama jabaru cheikh la tay la peuple tay dañuy fëto profito diko ci fëte walé inshallah da nga wax lu am solo da nga né ko ayé wal sa mom wa ko ayé wal sa mom tay dañoo wara wal ko mba def ko kawé ok diko may wa mbayen yépp sama chérie ñi sant mbay yéna mom lolu yéna ko mom ok d'accord merci beaucoup d'Amérique. Aujourd'hui c'est vendredi 27 date bo xamanteni faaw ngi bindu ko ci agenda c'est très important tu bi naka Mamadou Wade
Mamadou Wad fa nga deug Senegal Mamadou Wad North Fois alors ni wad North Fois ma ngi ziar sama gaay yep nam na ñep nak you know di nuy sama yaay sama wa gala everybody mais Mamadou tay sensi bi rafet na jawar thank you very much alors tay la ngeen wax ci bisu Aïda Sambou ak Pape Diouf yeen lool nak la leen di def wa mais xama bo nekké fi do génn do def dara top liggéey bi rek xama say moko sénégalais buñu ñëwé surtout Pape Diouf dafa mëne way ya da ngay am envie génn tamit xama fexal sa xol touti du ci yaax dara est ce yeen paré ngeen a donné tout hein paré ngeen pour joxé lepp tourné bi wa wel di leen jémo ki rek xama def bu sœur OK d'accord merci beaucoup thank you Tubi nakala acha sar tubi kinetin kinegay tin seni tin ah. OK kinengi li nuyu ñong lay fay Pape Diouf et les générations conscients and ak ki nga xamanteni mom moy de Aïda Sambou tay la ngeen yek ah ñi ngi yek bu baax ñu and ak suñu délégation acha sar hadi ak mbayaga jo sama rak ba nek Memphis momo taxa jog ak ñim fa délégation ñom néne la ak ñom sen yo ñi ngi content dal Pape Diouf suñu nit dal ñu sant lu baax gëram la yow tamit hein Thank you.
Vendredi 27 septembre 2013, grand bégué de Pape Diouf à Aïda Sambo, actuellement Bakenyanga, Mingyengel Nina. Alors, son est-ce que tu es là? Pape Sal. Ok, un petit mot, rien que nous, à Sénégal, à quel grand bégué de Pape Diouf, mais à mon fils Aïda Sambo. Content à être trop de Pape Diouf à Aïda Sambo, ni aux filles. Moi, d'accord, nous, du gay, Cincinnati, ni au New York, ni au Discord, c'est content d'être trop de même moi. Ok. Sénégal ñëpp nuyu sama yaay sama doom ñu ñëpp ma ngi leen nuyu sensé bi ko rémé sensé bi non may na ko Pape Diouf ak Aïda Sambo lolu gissou lolu Pape Diouf la ko may ak Aïda Sambo ak groupe bi nga xamanteni ñom lañuy liggéeyal alors sans na nga def ça va may tobi naka la xari bo dëkk Sénégal de yara ki da contane ba fatou fum dëkk hein yara alors lay wax ci jour Pape Diouf bi ak Aïda Sambo fi ci New York ñoo ñu contane sama mom rek Alors, sensible fait une dédicace pour quoi qu'il m'aille.
merci bi sama tata bigue la kawé d'accord kon tata bigue ya mom lolou sama mbok yépp sénégal ak mbok mi nek sénégal ok son sénégal def may fé tout bi ak fo deuk ci sénégal mam diala tudu mangi deuk liberté 5 la dekkone ya ok alors pap diouf ak ay décembre tay nek vendredi yeen lolou nak ngeen ko wadjalé ah xana di bégué rek di bégué lu neex di bégué rek yeah di nuy sama jëkka bu mo nok sama xol ma wax li mo bayima ñew fi di defante yu baax wa di defante yu baax may nuy sama yaay may kuku sama dom aissatou ma ngi nuy wa senegal sama mbokk yaayi sama mbokk papa yi bayima kenn sama copine bama nekké xalé wa liberté 5 ma ngi len di kuku may nuy ñepp may nam ñepp may nuy tam sama magu sama jabaru magi ay nuy ñom yalla min ñom ulay ñom ñepp da ma ngi len di nuyu ñepp dal xana di ngeen gis pot bi ci kanam touti wa di ngeen gis lu len jaaxal fatéuma dara mo bi moy liberté hein da ko fi jow ko fi ñow dafa am ko nga xamanteni mo nek ci ginnam mo la bayyi grand bégué États-Unis d'Amérique Pape Diouf ak génération conscient and ki nga xamanteni mo moy di Aïda Sambou tay nek vendredi 27 septembre 2013 a ngeen and nak sen site web internet muy www.senvideo.com alors and ñu dem merci yuma sama jigen sama harit do yaay suzan borom restaurant ki ma jaro content na trop teway bi rafet na content na yalla bu do sa fan jerejeuf marcel merci mama merci beaucoup alors sans nga def sante tour bi ak photo ki senegal aram wad may parcel unité 15 parcel ba unité 15 a nuyu wa senegal wa senegal ma ngi leni nuyu sama tante ewi baye hi Alors vendredi tay nek grand bégué hein grand bégué New York Pape Diouf and rakam ay décembre lolou lan lay def ci yeen vraiment affaire bi daf ñu touché contane nañu parce que ñu ngi leen doon xaar di leen préparer ba tay yalla def ñu ñew donc tout va bien d'accord alors sañ ci ba fait na sañ bi ko koy dédicacer ku nek Sénégal ma ngi dédicacer ma tonton Tafa Cham diko dédicacer Abi Ndiaye mam Fatou Gueye baylat ñep Abi Ndoy I love you guys alors ñu sant ko bu baax gam ko sama Sénégal tout ak dak Sénégal mangi fi man mangi tuddu badjan xam nga rek Sénégal man bour la deug wa add bi yepp ni lay sétan ban mo rek nga lay di jox xana di wax wa Sénégal ne len namuna len xam nga mangi nam xaw mangi ni sama yaay sama sœur yi sama tante di lay wax ne len namuna len sañ sé bi rafet na merci beaucoup alors ko koy dédicacé xana sama ñom yaay sama goro yi ak sama ñëkke yi ñëpp dal wa Sénégal yëpp
no tudd ak fo dekk Senegal ma ngi tudd Daouda dekk Thiès dekk Thiès nuy wa Thiès ma ngi nuy wa Thiès ñep a deg na ñu ñaan Thiès benn dekk ñaari gar lama walal lolu je crois que ni defé na di mu am gare routière la ak gare ferroviaire wa lama tax kon ki mi ngi fi mais fatou Senegal hein alors Pape Diouf ak Aïda Sambo tay dekk vendredi ñuy def grand bégué hein yow lolu nak ko koy dundé. Bon, je crois que c'est un grand événement. Bon, hamne nous, les Sénégalais qui sont là, avons une chance pour amener un événement humain. Donc, qui profiterait pour nous, changer un peu d'air, profiter de l'événement, bi quoi. Quand j'ai dédicacé bis bi qu'on est Sénégal, quand j'ai mis dédicacé bi, quand là. Oh, man, quand j'ai mis ma famille, à grand chef, à ma copine, yep, yeah. D'accord. Ok, merci beaucoup Seigne Bi. Ok, merci. Man ma ngi tuddu Diop Lambay, ma ngi dekk Medina. Medina? Yeah. Alors nuyu wa Medina ngi setan un peu partout dans le monde. Ok, kon wa Medina Diop Lambay ngi len di nuyu à partir de New York. Alors tay nek vendredi 27 septembre 2013 Pape Diouf and Rakam Aïda Sam ñu amal fi jour bo xamanteni bu am importance. Yeen en tant qu'immigré lan lay def ci yeen? Waaw bon vraiment day bari ay émotion yu ñu ressentir parce que tay doomu Sénégal bu jogé Sénégal ñeu pour bégal ñu donc ñu retrouvé wu en famille sénégalais ñeu un peu partout donc affaire bu neex lay doon quoi moment d'émotion lay doon ak mbékté. D'accord. OK sëñ bi ngi lay sant baax le gëdam wa jëwëne jëf. Sama sini lagi nuyu. Assalamualaikum. Nuyu ab nabi lay setan. Ah? Mana nuyu ni lay setan nyep. Ah, mana ni nuyu nyep sini wakar. Mas Senegal. Okay, jeh, nolol dek labu kau. Okay, d'accord. Mama, dapat shy. Li angli wak shy. Dapat shy, ah? Dapat shy, mama tak. Kimo mingi lakko do meso si fawni lay la so si waxal ak wa Senegal ngi lay nuyu ma ngi ni fay tebe nakala Aissata fon ci Senegal Dakar Dakle Dakar Dakle alors tay da nga ñew ci Grand Bégué États-Unis ki nga xamanteni moy Pape Diouf and Rakam Aïda Sam lo nakala naka gën koy dundé fi ci États-Unis dañ ci contane rek parce que nam nañ leen ak yoyu motax wa ah sañ ci rafet na ko kay may dédicace bi ko kay may ma la kay may alors merci beaucoup merci ay jagn fan ci Senegal man na nga dekk Kaolack yaay dekk fan Kaolack la ah Kaolack tay dekk vendredi nek jour bu nga xamanteni jour Pape Diouf la Aïda Sam lo nak nga ngi dundé affaire bi neex na dé xam nga ñun rek dañu ñëw rek pour wacce stress fi rek xam nga rek ñëw rek pour dëgal suñu xol da waaw ah sañ ci rafet na ko koy dédicacer wa ma ngay may wa Senegal ñepp. Alors Senegal ñepp rek nuy le ñu lay sétane bu baax wa ma ngi nuy wa Senegal ñepp naka la yandé yandé depuis fan ci Senegal Sacré-Cœur 3 fan Sacré-Cœur 3 Sacré-Cœur 3 alors yandé tay dafa nek jour Pape Diouf hein mok Aïda Sam ñuy amal jour bu am solo hein lolou naka ko koy dundé ah vraiment dañu gëjë gis li dal vraiment dafa nek mbékté dal vraiment. Sambu ha tay fi ci New York yeen lol lan la len def ah xana bex rek diko bege maneko bex diko bege motax ñu bayyi suñu ité yépp ñew dédicace bi kuko mom ñoo défar bam baax
Sense bi rafet na. Merci beaucoup. Thank you so much. Okay, merci. Yow naka ma yow? Ma ngi lay ziar. Ma yow fo la xatu. Xam nga nek Senegal di bay sama war. Sama mag ñew tay New York ma and ak mom. Xol ci du Senegalais di dund New York. Muy Pap Diouf. Le leader de la génération conscience. Pap Diouf dafa dem France hein, yëngal France. Tay nak New York mo ayé, tay lan ngeen nara def nak? Dañu dem Zenit toj Zenit. Delu wat def Bégué Tour. Dem Paris, dem Lyon, dem Bruxelles, dem Pisa, dem Brescia, dem Torino. Jaxassé fofu. Mu ñëwaat Londres def lu fa kenn musta def. Guichet fermé festival de Cannes de Londres. Mu ñëw tay New York mais wa New York ko neewu ñu seen bop de waaw dama bëgg sal bi tang day neex mu dara sen waaw dina ma ñëw and ak rakam ay décembre koku mom mo xew ci jamono yalla moko indi 2012 muy l'étoile montante la musique sénégalaise muy sama rak di sama xarit di sama doomu ndey diko ñaanal yalla mu jëm ci kanam mais tay rek neena ma indi na surprise tange manako muy lan mu neema New York dina ko toj dina ko xarñaar manako lo fay bay mu neema sama empreinte tay la ko fay ma sa bay Pap Diouf neema suma ñew dogal leen mu jeex le grand bégué dañuy bégué demé ngeen jëm Washington suma ñi ngi Washington après demé ñi ngi Atlanta New York yena ay way ok États-Unis d'Amérique jël na tawam ha yenay bombe yenay sauce yena xew ci jamono won leen ni sen bop ah ok d'accord merci beaucoup merci ñi ngeen di xam leen sant jajeuf allez soxna yi da ngeen def ñoko fi ngay da nga ci jamm ñoko jamm kay un petit mot rek ci Pap Diouf ah ñoko bégué rek bégué mo bégué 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 la Guinée mais je suis aussi sénégalais ah donc tu peux parler avec les Guinéens. Oui, salut les Guinéens, c'est Mohamed John Chocolat Chaud. Je suis là à New York en train de supporter Pap Diouf et on est là, Montanara. Un petit mot en italien. Palermo domani, che sono faccio, cosa la sense. Ok, merci beaucoup. Avec plaisir. Ok, merci. Djé way mais sama kër ñu mbaaw ñuy wa Sénégal waaw ma ngi nuyu wa Sénégal ñep di leen bëggé di leen wax ni tay la tay waaw dañuy toroxal seytane defal ba mbaax bëggé lañuy wax de grand bëggé dañuy bëggé de mom waaw bëggé rek naka ngeen gisé taxawayu tay Pap Diouf ak Aïda Samb waaw lepp rafet ndax xam nga ni wax dëgg yalla ñu buñu joggé Sénégal ñu fi ñu ñu jabara japp té lepp wara rafet té day rafet sax sensé bi dafa rafet ko koy dédicacer yow la ko tuddé ak la ngi ko may wa Dakar ñep content nañ ci yow xéewal ok merci. I'm fine, thank you. How are you? How do you feel? I feel good. How is your baby? Yo, hanga sa ma vie, eh? Hanga hors de ma vie. Hanga lip. Okay, today is Pap Diouf. You know Pap Diouf? I do. Do you know Aïda Samb? Yes, I do. You listen to them? I do. Do you like the music? Very much. How do you gonna dance today? I'm gonna dance well. You're gonna dance well? You're gonna dance mala? But of course. Say something in Wolof. Le content na bu bari nek fi pour écouter pour deg Pap Diouf ak Aïda Samb ak content na bu wax. Thank you. Thank you. Thank you so much. Yeah.
Alors, sans est-ce que tu as fait? Awa. Tu Awa. Awa. Awa fan. Texas. Texas. Et aïe, pour Texas. Hein, y'a pas nous. Alors, Awa, n'a qu'un gars qui Pape Diouf, avec Génération Conscient, fille qui est aux États-Unis d'Amérique. Ouais, nous avons appelé, c'est nos frères, c'est mon jacquard. Comment ça? D'accord. Mangi nuyu ñep sama yaay sama rak ñep mangi nuyu ñep wa sañse bi rafet na merci beaucoup bokay di décassé sama jëkkar ay waaw waaw ma la wax li merci beaucoup merci ok alors sama est naga def mangi frère fan nga dëkk Sénégal Gueltapé alors nuyu wa Gueltapé wa mangi nuyu wa Gueltapé yeb du nuyu sama rak mamay du nuyu sama yaay du nuyu ñep da da ngay ñew ci Pape Diouf ak Aïda Samb Grand Bégué États-Unis wa mi ngi nonu nak nan la leen def lolu neex rek dafa fexu sunu xol rek d'accord merci beaucoup Alors nuyu wa parcel may nuyu wa parcel yeb di nuyu tatande assu di nuyu sama yaay ne ko ñu nam nañ ko mu ñëwaat wa Pape Diouf Aïda Samb génération conscient aujourd'hui té la nga yëk man dama contane parce que Pape Diouf dama ko bëgg sama xol way Aïda Samb nak mom momay daanel Bakka ñangi fi Bakka mom sama doomu nday la wa mo bëgg ko sama xol kon dal tay dal fi fi mom pa ma wax lolu alors nak ngay jox dédicace bi ma ngi jox dédicace sama frère et sœur Awa Sow Adama Sow Mami Sow ak sama dom ak mama si sama torondo ak ñepp toute la famille Sow Ndjay Cissé sañse bi dafa rafet wa dañ ko simple non rek da bon yofu mag ba la wax wa xam nga mag bour la lu mu def yalla bal ok d'accord merci deko merci baba bege Pape Diouf Aïda Samb lolou nan la leni def dama contane dekkuma fi waye dama ñew fi ma ngi dekk Memphis té na ci quoi mais dama ñew fi pour bege bi rek d'accord alors sen ci rafet na ay ay merci beaucoup kokay may dédicace ma ngi koy may ñepp sama xarit yi nek Sénégal ñepp ma ngi koy may ñepp ok merci ok de rien Sénégal Yoff Yoff
lan ngay wax wa Senegal ah di len nuyu ñom ñepp di contane ci ñom di len wax nam nañ le naka ngeen gisee ñun suñu taxaway fi ah contane rek seen liggey ak mom yenaay woné fep lepp rek Fab Diouf dafa ñew ne mom du baye ay dessam ginaaw baaka ñam tam ñew tamit def participation lool lan la leen def ah contane rek xamna ne rek xam nga dañ nek ay sénégalais donc tukki suñu gisee li rek dañuy ñew japp ci dédicace bi kokay may nakoy may ñepp sañ sey bi ñepp ñepp la ko may rek ñepp kuma gis tamé rek ñuy na way yo fa way yo ñepp ñu ci biir ok merci beaucoup c'est très gentil un petit mot I'm too shy man I know but un petit mot one more like what nuyu wa Senegal ok may nuyu wa Senegal di nuyu suñu wa kay ñepp koy may dédicace bi sama papa ak toute ma famille ok merci beaucoup thank you jigen ñi gis nga diñ def jëlal ma leen cheikh jëlal ma leen ha tuubi naka la neex rek du magu la magu magu tuubi naka la bintu te da ngay ñew ci Pape Diouf ak ay décembre ha yeah ah wax leen na wa Senegal ngi leen di sétan am ñew rek enjoy suñ bopam ci ay décembre ci ay décembre mbokk yépp yi nekk Senegal wax leen la nam na leen ki ñewé ku supporter Pape Diouf ak ay décembre def ba mbax arama ci lo ne ah sen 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 yeah thank you very much di nuyu suñ mbokk africain yépp jërëjëf d'accord merci what's up nothing sap ñu ngi chilling da how are you I'm good you look hot today yeah because Pape Diouf mo fi nek ak ay décembre alors naka gisé bakanyang tam présentation wa it was good parce que enjoy nanga man baka dama kay enjoy because sama frère la te fuma waye dina tuddu sama tour di wax ci la yaay fall bi so you know kan mom dédicace bi kan mom kan mom dédicace bi tay wa man kay may sama papa surtout di ko may ñom ñaxat ñom adja ñom kati magu ñom kaaj ñom amma man kay may sama wa keur yeb di ko may marem sen also d'accord tour bi naka la tour bi tilala ok merci tilala thank you so much okay. Soyes nagada mayi ni sa babie tobi nagala kinne ba gade ki senegal parcel parcel hein unité 6 wa ni wa senegal ni mayi nuy ñep di contact ñep di bëgge ñep vraiment ah tay naka ngeen gisé journée bi Pape Diouf ay décembre ba sa va pulama tout sa va d'accord merci beaucoup ñole Ça va bien. Tobi nakala?
Lamine Bara. Fa nga deug Senegal? Pikine Talib bu mag. Pikine Talib bu mag nuyu wa Pikine Talib bu mag ngi lay sétane. Ak sa. Nuyu len nuyu len. Wa nuyu na len yeen wa Pikine yep yep di len beugé. Sans bi rafet na. Ah jere jeuf. Sa moko mom, ku ko mom. Sama golo mo fi jaar bin tutrabé. Waaw koku du lebu ndanal la. OK d'accord, merci. Merci beaucoup mon ami. Djoub génération conscient. Couple nak la am couple sos naka def mangi fi yangi ci jamm ça va tubi naka la nafi fan ci senegal dakar dakar nuyu wa dakar mangi nuyu ñep dakar wa iraq wa jeppal ñep rek sensei bi rafet na thank you okay di dédicacer sama yaay son pap sama harit ñep grand bégué pap djouf la ci wax ah neexagum na dé xamuñu nak d'accord merci tubi naka la man ma ngi la tudu yow mi content nga am nga netan rek dañu ñew té bu bëggal xol yi xam nga ah xam bo liggéey bu son nessay nga liggéey bu wacc dafa neex nga ñu bëggal sa xol quoi deug la wala ñu nek fi ñew bu sera xam nga bëggal suñu xol naka ngeen gisé collaboration Pape Diouf Aïda Sambou Baka Ñang ñun ñu ñew ak seen vidéo loolu naka ngeen ko gisé wala dañ koy xafetlu ya seen vidéo ñep da la ni sétane té ñu bëgg na leen information ngeen ñu jox soxal nañu quoi da na ñewon lu xew Sénégal xam nga loolu yépp lu baax la lu avancer dëkk bi la té collaboration baxna quoi day tax ñu sénégalais ñu gëna bolo xam nga ñu gëna fexal xol yi affaire yoy non quoi mais ñu ngi rafa lu baaxa baax mais yeen nga fi mais da ngay xam actualité am Sénégal hein actuellement xam ngeen li xew Sénégal yeen lool naka ngeen ko gissé waaw ñu essay ñu kay rafa ñu kay ñaawlu quoi moy ñaakum ndox mi loolu ñu gëna mettrelu parce que lu bon bon ay doomu sénégalais lañ quoi mais ni ñaan ci président Macky Sall rek xam nga liggéey bi bu gën ko yokk quoi gëna yokk tay tay bo ko ñu jox à lancement hein mu jakkala yow tay la nga koy lancer mom Macky Sall lu ko lancer moy essay jeudi soxna ñu liggéey mu jël jappalé jeune yi ñu mëna soxol liggéey bi quoi après parce que ñom ñep dañuy xalaat tukki dañuy xalaat tok ko luñu défé Sénégal mu avancer quoi mo gën ñu xalaat di génn extérieur quoi mais lo président Macky Sall mu ci mëna jappalé mais lo gissa waxtaan la ko ngor mi do commencé inshallah ñu gëm nay inshallah def lu baax inshallah ok d'accord merci beaucoup ba jere bi naka la fatou fa nga deug senegal sacré cœur nuyu wa sacré cœur wa sacré cœur ma ngi len di nuyu naka ngeen gisee Pape Diouf génération conscient and ak Aïda Sambou tay ki grand bégué New York ah ñu ngi duggaguñu nak wante xamna ne mom dina nar na neex torop tay nar na neex sensé bi rafet merci bokay di décasser kokay may ah may na ko wa sacré cœur 3 ok merci beaucoup merci Soxna naka da? Ça va. Tu bi naka la? Soxna. Hein? Soxna. Soxna depuis fan? Rhode Island. Ah, Rhode Island. Day da ngay ni jogué Ireland jogué fi pour ñeu fi nga xamanteni moy Pape Diouf ak Aïda Sambou. Yeah. Naka nga gisé zone bi? Ça va, neex la. Dédicace bi ko koy may? Ñu ngi koy may wa Rhode Island yépp ak wa Sénégal surtout HLM1 ak Assor. Okay, merci beaucoup. Merci. La, soxna si no tudu. Man Aji Fall Balago la tudu. Aji Fall ba. Balago. Balago. Wali family. Ci président Wali family. Mir Khalis Bok. Fa nga deug Sénégal. Man Sénégambien la. Sénégambien nga. Mais da nga bok ci ci walu ci wa Balago ci nga bok. Ci association bo nga bok. Ma président Walu family Wali family bi fi. Ah yow ya le représenter fi ci New York. Fi Khalis Bok. D'accord. Alors ban message nga len di jox? Contane bek di nuyu wa wali family ñu nek ci monde bi yeb ñu lay remercier seen liguey rafet na té dañ contane ci ñepp na seen association bi la ma tax ngeen taxawal ko bir wali balla ko sek waaw est-ce que mi ngi dox oui oui
oui, mu ngi dox. Des fois tamit ngi ci dégg leen nax rien parce que paw gaay am ay xéer yu sanni hein. Lolu sa yu neñu dégg ko way nak nit ki soxo bëggé da nga fatte sa noppay ci tabotif. Alors légui lay wax Wali Seck mi ngi lay sétane hein lo koy wax. Man Wali Seck xana dal dañ contane ci mom. Bék amun dara luñ ko fay né da ko dal fal ci contane nañ ci mom. Waaw. Alors Pap Diouf dafa ñëw and ak rakam ay décembre mu ñu ñëw nak daf grand bëggé lolu nan la la def? Contante rek parce que Pap Diouf ak Aïda Samb sister ak brother Wali Balago lay way so bobu mom mette rek nuyu wa Gambi wax la ko wa Gambi ye ma len nuyu peace and love way thank you so much. New York jigen ñi nak tay dañu sañsé no tuddu man Khalifa fa ko dëkk Sénégal man Thiès ben dëkk ñaaré ga ah yeen yi da nga fi mais faté wolen Thiès dé nuñ ko mësa faté nuyu wa Thiès ma ngi leen di nuyu sama yaay di nuyu sama papa di nuyu sama dom soda I love you I miss you ah di nuyu ñepp di nuyu sama frère Babacar ma ngi nuyu ñepp Pap Diouf ay décembre lo ci wax ah neex rek ñew rek bégué ñew ku ngé yuma ba rek yuma Aïcha ba sañ sé bi rafetna merci beaucoup ko koy may may na ko sama dom soda ok merci beaucoup sans na dem ça va tobi nakala yuma fan ci Sénégal Dakar Dakar ci fan Grand Dakar Grand Dakar ño xew la tay Pap Diouf génération conscient j'ai pas compris Pap Diouf ak ay décembre tay lo ci wax. Ah, je pense que ça sera bien. Ah bon? D'abord, c'est bien, mais je pense que ça va être une bonne chose. Saigne Sebi. Merci beaucoup. La fête, n'a pas aimé. Ma Grand Dakar. Ma Grand Dakar, il y a mon lit. Thank you. C'est dernier mot. Ah, ça va, je suis très contente. D'accord, merci beaucoup. What's your name? My name is Idrissa. Where you come from? I come from Senegal. Which part? I can say Dakar, Norfolk. Alright, can you say hi to them? They are watching you right now. Hello, hi everybody. I meet your friend from Norfolk. So, what's your name? Magnifique.
tout bi naka la ramasi la tuddu ramasi fa nga rek senegal ma ngi dekk ci cap liberté de nuyu wa ci cap ngi lay nuyu ma ngi len di nuyu ñom ñep namu na len sañ sebi rafet na ma ngi bëgg fi ci États-Unis tay kan moko mom ko mom sañ sebi sañ sebi tay ak may moko mom mi ngi la France ok merci beaucoup d'accord merci ma ngi fi rek ya ngi ci jamm wa ma ci jamm nuyu wa senegal han nuyu wa senegal ma ngi nuyu sama ñom mam sama tonto ak sama na male rak yépp Si fa ken nga fi ñew man ñew na fi min am fi la jundo sax fa fi nga jundo wa ya nga jang wa ma nga jang est ce ya nga gogol bu baax ma nga gog baax tay bo am an cadeau boy jox sa yaay lo koy jox ban cadeau lay do nan naka jox luma man rek li nga man rek wa tay da nga ñew pour bégué yeah nice nice na affaire bu nice ñu yak nañu bëgg pap ji ñew fi quoi mais xamantay rek ya dogal mo tax ko ñu ñep ñew fi bu enjoy quoi pour support ko tamit xam nga jëlal ma sañsé bi jëlal ma sañsé bi def yu baax lay def dédicace bi kam waxo mom ku mom dédicace dédicace yi mang koy may wa Dakar mang may xudja di may sama yaay dédicace sama rak sama wa keur ñep wa Touba ñu ma la may dédicace bu mag xam nga diko dox wa parcel wa pikin wa ñaar tali Grand Dakar ñep da Sénégal ñep ko mom quoi d'accord merci lan la mam soxna depuis fon atlanta atlanta fon ci senegal medina rue 15 rue 29 angle 22 rue 29 ok nuyu wa medina ngi lay nuyu han nuyu wa medina ngi lay setan nuyu wa medina nuyu wa medina di nuyu ñep di nuyu senegal alors ñi ngi nek ki nga xamanteni mom moy jenat soso mom nak xaw nañ ko xaje gis ci musique senegalaise alors jenat ñi lay nuyu Salam alaikum, salam wa Senegal. Alors, je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Dans une semaine, amna ben single bi waji geur. Donc, maxi ben production de film bi geur na tamit. Ku ko bëgg gis, da ngay dem ci YouTube tap Jollywood live. Donc, amna ben film bi geur na d'ici peu de temps. Et amna ben single bi geur na mois prochain. Man gis na l'état ya nga dugg ci walum téléfilm. Wow, en fait, bima ñëw fi loolu la xawa jang. Té amona inspiration depuis longtemps. Donc actuellement, amna bon, amna ben groupe. Donc il est temps que ma guéné woné que ñu Sénégal au moins sur le plan cinéma, amna ñu ay bagage quoi quelque sorte. Kon la suma déggé dal amna dal ay bagage yo xamanteni ya ngay préparer les Sénégalais hein. Yeah, amna ben bagage voilà. Voilà, comme il a dit, amna un film qui sort, c'est-à-dire chaque année bëgg na gëna au moins un film pour représenter Sénégal Sénégal in the diaspora. Ok, légui do gisé nak grand bégué bi nga xamanteni Pap Diouf moko organiser and ak rek ay décembre fi ci États-Unis d'Amérique. Pap Diouf mo way la depuis c'est vrai depuis ça fait 2 ans dam ko fi bëggon ondi. Mais finalement bon, lu Yalla dogal tay mu ñoo mëna xamaño supporté ko quoi parce que ñop ay sénégalais lañu quoi.
nes nak nek mbeur mo xamanteni day dafa ñu participe ci Pape Diouf bi hein mais nes ñu ngi lay nuyu waaw ñu ngi lay fay gay la nes na ma nañ la waaw ma raw bax waaw mais nes entraînement nga nak tay waaw waaw bu ndaw rek xam rek ak legui yow nes fiñ tol ni ci ci walu lamb je kan mo ni sa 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 adversaire wala mu teñ ni ma ñew fi andal sama doom day site xale bi xew ci jamono donc ñu lay fi bu entraînement pour liguey ci tay ñu ñew ñu Pape Diouf fi teug te am fu ne am na fi supporter ñew tay pour bëggal suñu fans quoi nes nak nga gisé saison bi nga xamanteni mujju ni ngi teug ci Sénégal waaw saison baxna daw mais ñu dañu am tuddé gal encore mo tax ñeu fi pour ligéyat xol suñu heureux quoi mo regretter pas wa andu suma rak suma dom suma lepp pour ñeu ñeu fi amérique pour ligéy quoi pour wajal saison prochaine est-ce que bu saison ubé dinañ gis benen ness comme ness bi ñu xamona yeah newness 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 yeah okay ban mo ngay jox Sénégal hein li wax na assez hay to everybody ñu ma ngi assez hay my family d'accord you are here been a long time I'm here I'm coming back you know that yeah da nga ñeu pour bégué Pape Diouf bégué bégué Pape Diouf alors ko koy ness si char yaangi ci jamm wa sand bi wer way gaay yep dañu jël jox la carton carton bi nga xamne moy carton bi gëna mag ndax ya def ci saison bi lo xamne mu su fay am eh wa lolou liggey la do lolou sand yalla rek gëna liggey aussi di sand wa Sénégal ñep di lan wax na li tax ñu tew fi c'est la première fois la ñu tew ci melni waaw xeyna dañu nek fi te li suñu mbokk ñokoy def d'accord waaw da nga ñew ci grand bégué Pape Diouf eh waaw da nga di bégué waaw dañuy ñew pour ñu inviter ñu pour ñew bégué affaire non waay nak ñogi massaw wa Sénégal li fa xew affaire non ñun lool mo ñu ñor ndax ñun lu Sénégal ñoruñu surtout jaama gën ñun ci balève lañ dëkk te balève lañ am tay bo amone ben len loy lancer hein diko lancer Macky Sall mo tok di la sétan lokay lancer wa ligay lancer ludul digay xamal ne ñun ay doomu rew mi lañ quoi waaw mo am licence lu ñu mëna jappalé ludul suñu rew bax yaay dekk jappalé wuñ ci lene ñu suñu rew mo ñor ñu suñu dëgg warul magal ndox warul magal dara waaw Sénégal mo ñor té aussi ñu ci ñaan jamm sa su né ye di nuy gañ ñagal fi nak yaay yepp ñu bëri dal mëri ni quoi golf ngi ni alors golf Abdou Fall ngi ni Abdou Fall mais ngay dañ leena nam ye billahi fi le ope mais naka entraînement yi nak waaw waaw ñu ci kawam rek ñu ci kawam tay da ngay ñu ci grand bégué Pape Diouf ngandi bégué ngandi bé waaw ngandi bé kay amna ay bagage yi amna gaay ay bagage yo leen dencal non non lu bari lu bari après lañu comprendre Abdou Fall nuy neñ la waay fañ la yo gis nañ sincère rafet na deugenta merci ko koy dédicacer sama jabar fa jabar ki dafa ndobaté ki dafa ndobaté ak sama yaay ak sa yaay ak wa parcel ñom ak sama gaay ñom dolf nes site ak gaay quoi wa parcel 1 ba 27 mi ngi lay di nuyu sen ye ah ok dernier mot am di nuyu ñep di gërëm ñep content nañ ci li quoi ngeen baay sen lepp ñew fi li ñu bëggal ndax ak Pape Diouf dañ ci content quoi bu baax waaw loolu am lu may wax quoi di nuyu wa Sénégal yëpp di nuyu Sénégal bu baax baax alors kon gis ngeen dina mbeuy sax dañoy ñew gi def sen participation ci Pape Diouf grand bégué fi ci nuyu
taxaway ci journée bi nga xamanteni pap djitu ko andona ay décembre sa dernier mot à lata ñu ñibi wa sama dernier mot dama contane ndax sama ñew soir bi neex ma fekk fi sama jigen ba xamne sama guer la sama lepp la moy ramasi mati 10 ans ni gisewuñ vraiment ñu ñew soir bi reuy nek soir bu neex vraiment soir bi da vraiment nek na soir bo xamne musumako gis man vraiment ça c'est jamais vu di ñaan nak yalla yok xewal gi bazin a fi neexna new york neexna d'accord kon dal japp nga ne dal bege bu new york bi mo dakk bu france ba ah bu france ben neexna way nak bi mom amutu bi amutu bi merci beaucoup da def ñang bakay gis nañ sa présentation ci pap djouf bi ni nga ubbe mom neexna trop de waaw lolu mënu ñak parce que senegal lañ wax té vraiment pap dafa nek suñu grand bu baax di liguey bi am solo kon ñom bu ñu ñewé ba fekk ma fi états-unis ak sama groupe so lolu day dama ci sawar trop pour ubbi melni mu nek plaisir ci man may profito tamit di nuyu sama fans yi nga xamni tay ñi may sétane jakarlok man may beug ci ñom trop den wax ni inshallah nan préparer sama album xamna légui mu ñew inshallah ñi ci liguey bu am solo tay dafa mënu won ñak rek ñu am ñun def waye vraiment ay resamba pa bu fekente ni ñew nañ états-unis ñom rek doyon na li nane li duuf ci nak ba xajul ci cinli mais vraiment gaay ak sen ngor tamit aussi ak ñima nekkal new york city ñom tamit refetlu sama teway fi ak sama groupe di sama band ñu gis ko mu refet lol ma ci contane trop jajeuf ok xana nak dañ xaar ben duo entre pap djouf ak baka waaw pap sama grand la ñu bokk pikin ginaaw raay mu yarma wax deug yalla di and ak samay grand di and ak wa pikin ginaaw raay te ñun amuñu leen luddul pikin bu nekkul won liñu bokk pikin sax pap sunu grand la rawati nañu bokk pikin ginaaw raay te ñun amuñu luddul ginaaw raay ak pikin mom lañ am ñun ay doomu banlieue lañ ñu fer ci fu ñu mëna dem ci aduna du téxola dekk way yu falay doon ñun fofu lañu represent bu baax di wax thank you everybody thank you so much I'm so happy you know to be here for tonight all right ben mo rek ci prince senegal ñu ci taxawé tay ci presse senegal en presse bi yep andey tay ñu ci taxawé waaw ñom wax deug yalla dañuy des fois mu am no xamni sax xeyna duñu neex waye ku bo buki xadi mbaw la mais yeen tamit vraiment da ngeen tax doomu adamay di xam li doomu adamay di dundu ku ci melni man wala ku ci melni pap djouf bép artiste bo xamné yaangi yëngu ci musique di travel around the world so yeen ngeen def lu am solo parce que li fi xew tay inshallah xamna di ngeen ko tagat ut ni ngeen ko jaarale ba jox ko doomu adamay mu nekk lu am solo parce que dole jeun ndox la waye tamit yeen nit ñu am solo ngeen ci ñun waaw baka sense bi ko kay may waaw sense bi tay dama oyofal rek dama oyofal rek tay def ni tay soirée spéciale pap djouf et les générations conscients andot nak ki nga xamanteni mom modi ay décembre baka ñew mom tamit nak yaqku ci dara tay mu nek soirée bu nga xamanteni soirée la bu ñepp doon wajal han ci walu musique tay nak lepp amna ci jam ak salam ñeñ ñew nañu digu nañu musique contact ni ñepp bek mu donon sendvideo.com this snafrica.com nek site internet bu nga xamanteni mi ngi un peu partout dans le monde ni ngi fi ci états-unis mais toute l'actualité bu soob yalla du len ci umpu kon ju len di joxandi vous très très bientôt sur votre chaîne ok merci